bokki jullit yi ginnaaw bi ñu ngi delluwaat di tuubal borom bi subhaanahu wa taala di sàkku njëggalam di ñaan mu saxal nu ci njubug borom bi saxal nu ci njubam gi te dëppale nag sunnas muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk yi nag sunu borom yërmande ji mu ëmbal jaam dafa tax léeg-léeg ginnaaw li ci ëpp nun dañuy sàggan moo tax léeg-léeg mu andil nu ay xew-xew ak i bis ak i weer yoo xam ne da ciy def mu doon loo xam ne yiw wi day bari lool ba ku sàgganoon ca la weesu man caa dabaatal lu bare bari boo tax xew-xew yu mel noonu wala weer yu mel noonu nag bu ñëwee kenn ku ci nekk war ngaa gën a farluwaat ci xeeti jaamu yàlla yi nga doon def ndax nga gën a mën a jege sa boroom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sunu boroom moo doxale noonu ay mbiram dafa am ay bis yoo xam ne wàcce xéewalam ak i barkeem te ku ca góorgóorlu mën nga caa am dara te soo ko ca jëlee nag dootoo texee di ba faw da ngay texe te dootoo texee di ba faw bokk yi nag dafa mel ni rajab ba léegi bis yooyu wala xew mi ngi am fii ba ramadan ñu ñaan sunu borom ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee nee na yàlla na nga nu barkeelal rajab ak shaaban te yàlla na nga nu àggale ci ramadan noonu la ko daa ñaane nu bokk ñaan ko yàlla defal nu ko bokk yi bu shaaban ñëwee nag ne wares na cee ndax day weer woo xam ne dañ ci waajale sunu bopp jëm ci xew-xew weer wi gën a màgg bi nga xam ne moo ëmb bis bi gën a màgg muy weeru ramadan kenn ku nekk war ngaa tàmbali waajal sa bopp di tàggatu ci lu baax tàggatu ci tàggoog safaan bi balaa weer wee ñëw kon loolu moo ci jëkk bi ci liñ koy waajale nag bokk na ca mooy di ci bari def lu baax jaamu yàlla woor wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon wax nañ ne weer wi mu daa ëpp lu mu ciy woor bu dul ramadan mooy weeru shaaban kon lu ci waay man ci woor ko wala yeneen naafila yu baax yi nga xam ne mënees na koo def ndax naafila ay xeet yu baree bari la xëy na niñ ko fi waxe woon da ngay ak bi nga xam ne day mel ni léeg-léeg jaamu yàlla yi loolu lañ gën a soxla ci yow bu dee ca lu génn sa bakkan muy lu mel ni alal am na ñu aajowoo lool su la yàlla mayee alal sa naafila mën naa gën a jëm foofu bokk yi yonent bi sallallahu su weer wi masaa ñëw da ci daa woor lu bari mu mel ni dañ koo laajoon waaw lu tax ngay def loolu mu ne waaw dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf di ko yóbbu ca asamaan si ak ci sama borom fekk man damaa woor kon mooy wane ne nu ku nekk war ngaa fexe ba weer wi ñëwee ndax daa mel ni sunu téere yi nga xam ne moom la ñuy suñu ñaari malaaka yi ñu yàlla booleel daa mel ni bu dee ci at mi ci weer wi la ñuy tëj téere boobu ubbiwaat beneen kenn ku nekk nag war ngaa góor fekk la ci lu baax ba nga xam ne mooy tamponné loolu moo tax yonent bi waxee ko noonu ku ne xam na ne moom yàlla jéggal na koy bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj waaye daf nuy jàngal ndax looloo tax yàlla yónni ko mooy yërmande jaam ñi mbokk yi kenn ku nekk war ngaa laaj sa ginnaaw weer wi ci la ñuy tëj sunuy téere noo bëgg ñu tëje ko loo bëgg ñu tëje ko say téere ndax da ngaa bëgg ñu fekk la ngay woor da ngaa bëgg ñu fekk la ngay góorgóorlu ci ñu fekk la ci jàkka ja waxtu nekk ngay naafila ngay julli farata wala da ngaa bëgg ñu ne ku bëgg ku mën a defar ak bokk a ngi nii ku mën a topp ay waajuram a ngi nii wala da ngaa bëgg bu ñu koy tëj fekk yow ab safaan rek ngay jëfanteeg sa waajur ak ñi nga xasay waajur kenn ku nekk war ngaa laaj sa bopp ndax da ngaa bëgg mu fekk la ci dëgg wala safaan bi
mu fekk la ci ko lu xaraam wala da ngaa bëgg a fekk mu fekk la ngay jëfandikoo lu lew ba bu ñuy tëj sa téere te kenn ku nekk ak sa téere nag bu leen fàtte ne bu bis baa sunu borom nee na ku ne yaag sa bopp wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda sa téere la ku ne nag góorgóorlu ba nga xam ne téereem bi ginnaaw lee ñu tëj ko buñ koy tëj na doon loo xam ne lu baax rek lay fekk nga nekk ca waaye nag bokk yi balaa nisfu saabaan bee ñëw muy guddi li ñuy wax nisfu saabaan li ci yàlla digee ci yërmande ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax yàlla day xool jaam ñi yépp jéggal leen waaye am na ñaar ñoo xam ne nag duñ ca bokk kenn ki mooy kuy bokkaale yàlla ki ci des mooy koo xam ñuy xuloo ñu noonoo nee na ñooñu moom buy jéggal du leen ci boole kon kenn ku nekk war ngaa fexe ba soo ko manee koo xam ne yaa ko tooñoon nga jéggalu ko balaa weeru bis boobu ñëw su ak noonoo doxee sa diggante nga defar ko balaa booba ndax nga mën a bokk ci njéggal yi bokk yi nañu xam ne weeru yërmande la weeru barke la ci képp koo xam ne góorgóorlu nga ba def ci ay jaamu yàlla yoo xam ne dana la may nga gën a jege sa borom ku nekk ci noonu itam war naa moytu bu ñuy yëkkati suñuy jëf noonu ma ko waxee woon sànq wala suñu fekk nu ñu sàggan ña nga ca àdduna ba ña nga ca coow la ba tëluñ suñu digg ak suñu borom kon bokk yi guddi gaa ngi nii ci suñu kanam kenn ku nekk na fexe ba waajal ko niñ ko waxee ba mën a bokk ci njërmande jooju ak njëggal googu bañ a waaye fexe itam ba mañ a dagg nit ñi rafetal sa digg ak ñoom foo toll waaye nag bokk yi suñu tollee fii ci weer wi am na loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax ñu di ko bàyyiloo xel kenn ku nekk mooy am na koo xam ne amoon na ngànt jàll ba am bis dogoon ci ngànt loolu nag ku ne li ci des bëreetut lu ci waaye amoon war ngaa góorgóorlu ba nga woor ko balaa weeru koor wee ñëw kenn ku nekk it ku xam sa njaboot koo xam ne xëy ci loolu na nga ko fàttali ndax bu weer wi dikkee day am ñaar yu cay topp bàkkaar da ciy topp kafaara war ca kon mbokk yi kenn ku nekk na waxtaan ak boppam waaye waxtaan ak njabootam ba ku ci am ngànt amoon ngànt ca weer wële li ci des bëreetut mu fexe ba fay ko loolu itam ci tiyaabe yi la ci mbir yi la bokk farata yal na yàlla àggale nu ci weeru ramadan yàlla barkeel nu rajab ak saabaan suñu àggee ca weeru koor wa yàlla nañ ko màng ni ko yàlla bëggee lu ca tuyaaba yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal suñu mbokk yépp moo xam ñi jiitu woon ak ñi mujj ñi ñu gën a jëkk gëm yàlla ba ci fi ñu toll ñooñu ñëpp yàlla nañu yàlla ni ko aay bi di jàngalee yàlla na yàlla jéggal waaye yàlla na bu yàlla doxal suñu diggante ak noonoo képp ku gëm yàlla rek ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu ëmbal ko yiw te bañ ko ab safaan yàlla na yàlla jéggal suñuy waajur jéggal suñu ñoñ ñëpp képp koo xam ne am nañu àq ci moom yàlla na ko yàlla jéggal te jéggal waajuram te jéggal suñuy waajur te jéggal ko yàlla na yàlla defal ñu yërmande yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àddina bi yépp yàlla subhanahu wa taala ñu ngi koy tàllal suñu loxo di sukk mi am sañ-sañ moom am kàttan ñu ngi koy ñaan sunu kilifa yi diine yi sunu borom gën leen a dolli wér dolli leen kàttan yàggal leen ci kanam njaboot yi waaye itam tawféex yi li ñu sumb ci lislaam ñan ko war a àndal kooku nag ñu ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye di ci teg mboolem kilifa diine yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rawatina ci réew mi yàlla na leen ko yàlla defal